di rafetlu bu baax a baax teewaay bi di wax ni lu tax tey ñu teew fii tey du lenn lu dul jàllale xibaar bu nga xam ni boobu ba tey ñoo ngi wax ci média yi fas yéene woon def lu nga xam ne tey moom mooy marche pacifique tàmbaleek fi nga xam ne mooy buntu UCAD jaar fi nga xam ne mooy ministre de la culture jaar fi nga xam ne aussi mooy Orange mais itam yéegee fi nga xam ne moom mooy buntu UVS waaye depuis ñu annoncé li nga xam ne mooy marche pacifique boobu ñu gis ni état du Sénégal wax ju nekk wax nañ ko fu nekk jaar nañ fa pour jéem a boole ñi nga xam ne ñoom nay plateforme bii di doy na aar la nu bokk ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo ngi ci biir jaxase leen ak ñi nga xam ñooy askan bi wax nañ fi wax yu bëri ba tax na itam am na ñeneen ñi nga xam ne tey ay chefs religieux nañ woon nañu wax nañu waxtaan yoo bare bare yoo xam ne tey lépp rek ci ñaan la ñaan njëkk di wax ni tey ñoo ngi ñaan ñu bañ a def li nga xam ne moom mooy marché bi ngir am na li nga xam ne tey mooy risque la li nga xam ne tey mooy pandémie bi nga xam ni ñu ñëpp ñoo koy dundandoo ñu ñaan ñu ci njëkk looloo tax démb plateforme ak mouvement yu nga xam ne yëpp ñoom noo fas yéene woon wàcc tey ci télé bi ñaxtu waaye itam wax li nga xam ne tey moo suñu revendication metti nu lool bu nu waxtaanee suñu biir ñu jàpp ni nanu bàyyi di gum lu nga xam ne moom mooy marche bu nga xam ne moom la war a amal tey à partir de 15 heures waaye itam bàyyi boobu ñu ko teg ci suuf taxul mukk ñu bees lu nga xam ne tey moom suñu gànnaay ndax ku nekk xam na ni problème suuf bu nga xam ne tey moo am ci réew mi problème bi nga xam ne tey mooy suñu mbokk étudiants yu nga xam ne ñoo nekk ci privé bi étudiants yu nga xam ne ñoo nekk UVS waaye itam étudiants yu nga xam ne ñoo nekk ISEP de Diamniadio ak ñeneen boobu ba tey ñoo ngi koy dund ñu jàpp ni problème yooyu moo gën a garaaw foofu li nga xam ne tey mooy virusu coronavirus bi waaye itam ñu jàpp ni tey ci suba woowoon nañu ñi nga xam ne tey ñooy suñuy ndaw fi nga xam ne mooy police Point E ngir jébbal leen li nga xam ne tey moom mooy arrêté bi nga xam ne moom mooy préfet de Dakar moom la génnee ñu jàpp ni bokk na ci li nga xam ne tey moom la préfet de Dakar wax pour dàqal walla itam tere li nga xam ne tey mooy marche bi nga xam ne moom lañ bëggoon ko def bokk na ci nee na ñi nga xam ne ñoom nay manifestants yi mënuñu respecter li nga xam ne mooy distanciation sociale bi nee na itam bokk na ci li nga xam ne moo tax tey mu tere ko nee na mënuñu kenn ku nekk respecter li nga xam ne mooy port des masques bokk na itam lu nga xam ne tey moom mooy li nga xam ne moo tax nee na ci ay wax yoo xam ne wax nañ ko ñoom boo xam ne tey dàq na li nga xam ne mooy manifestation bi nee nañu point bu nekk li nga xam ne mooy buntu UVS fi nga xam ne mooy ministre de la culture ak aussi fi nga xam ne moom mooy Orange dana war nañ fa def lu nga xam ne tey ay jumtukaay la yoo xam ne su ko defee nit ñu fay ñëw ñi daan ci mën di raxasu ñu jàpp ni su fekkee ni aussi état du Sénégal wax na loolu lépp donc moom day wax itam di mbii boppam ndax jàpp na lu tax ñu wax loolu mooy que su fekkee ni ba tey ñoo ngi wax Sénégal ni kenn ku nekk mënoo respecter li nga xam ne mooy port des masques ana masques yi nga xam ne moom état du Sénégal waxoon plus de 10 millions de masques boobu ba tey an fu masques yi jaar pourquoi pas état du Sénégal mënul fexe ba Sénégal bu nekk am masque wut ay masques yu doy su ko defee ñu jox ko suñu ñoo xam ne ñooy suñuy naataangoo su ko defee ñu bañ exposé benn Sénégalais waaye itam béréb yooyu ñu wax ni war na fa teg ay lu nga xam ne mooy ay raxasukaay pour su ko defee suñu mbokk yi kenn bañ exposé si lu nga xam ne mooy coronavirus lan moo tey autorités yi jéem a fexe ba béréb yooyu ñu jéem fa teg loolu lu nga xam ne tey ñoom moom moo tax ñu ni si seen ay wax moo tax tey ñu dàq lu nga xam ne moom mooy marche bi nga xam ne moom lañ bëggoon def ñu jàpp ni itam am na si yeneen problème yoo xam ne mooy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Tóobeen ñoom waxuñu lenn lu dul revendiquer seen ay droits ñu jël leen jàppale plus de 20 personnes bu leen jàppee boobu ba tey seen ay famille amuñu benn occasion pour dem fi nga xam ne mooy seeti leen
amuñu itam pour jox leen ay dund ñu jàpp ne loolu su amee Sénégal injustice bu ñu doon wax boobu tey mais gën di avancé kenn xamul kañ lay jeex tant que ñii suñu kanam jàpp nañu nit ñi war nañ am droit wax seen ay métit nit ñi war nañ am droit wax li nga xam ne moom mooy li nga xam te mooy seen ay gàllankoor wax ko ñi nga xam te ñooy autorités yi wax ko ñi nga xam ne itam ñoom lañ opinion publique bi au lieu que tey autorités yooyu di ma fexe nan nañu mën a def pour saafara jàngoro yooyu mais ñu ngi dem a xokkatal askan bi di leen tiital di leen nangu itam li nga xam ne ñoom moo nañu yor tey su fekkee ni foo ñooñu ñoo ni jiite kenn ku nekk si ñun war nga tiit nga xoolaat sa bopp waaye itam nga xoolal baax wax fan nga jëm ndax su fekkee ni par exemple étudiants ñoo xam ñoo nekk ci privé bi étudiants ñoo xam ñoo nekk IVS étudiants yi nga xam ne aussi ñoom nekk ISEP de Diamniadio ak sunu mbokk yi nga xam ne tey boobu ba léegi waxul ndox na ñuy wax ñii di wax courant Orange nekk fii di jël tarif yoo xam ne teg ko fenn mu koy teg ci kaw askan bi su fekkee ne dañu wàccoon ci télé bi bëggoon revendiquer loolu autorités yi mën ko saafara su fekkee ne ñooñu nga xam ne dañuy wax dañ leen jëm xoqatal boobu ba léegi ñoo ngi jël lu metti ko teg seen kaw lundi passé preuve la si defuñu woon lu ñu dem déposer lu nga xam ne moom mooy lettre aussi d'information bi mais ku nekk xam na ne lu nga xam ne tey ñoo ne mandataire yi ñu fa yóbbu yónni woon yi nakk nañ leen maltraité lu nekk boobu ba tey ñu koy dund looloo war a tey ñu waxoon ni dañuy def marche bi nu fas yéene woon def mais itam ñaan njekk bi nga xam ne moom la askan bi def autorités yi te ñi nga xam ne ñooy chef religieux yi ñaan ñu ko njekk looloo tax ñu tegandugum li nga xam ne tey moom mooy marche bi mais naan jàpp ne jour yi bis yii di ñëw daana organiser yeneen marche si béréb yu bare daana organiser benn marche boo xam ne daan ko defee buntu ministre n'est-ce pas de la culture am na beneen marche boo xam ne daan ko defee buntu Orange daan am beneen marche boo xam ne itam daan ko defee buntu IVS ak yeneen béréb yu bare bare ndax tey ñu nga xam ne tey ñoo noonu jiite boppa tey jéemu na xalaat si lu nga xam ne mooy solution bu ma war apporter ñi nga xam ne ñooy étudiants yi waaye itam jéemu na fexe itam apporter li nga xam ne mooy ñu nga xam ne tey ñooy seen naataango yoo nga xam ne mooy animateurs culturels yi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey war nañu xool seen situation pour jéem ko raisonner pour jéem a xool naka noonu mën a def toog autour n'est-ce pas d'une table waxtaan ak ñoom jéem a xool na ñuy jéem a saafara seen jafe-jafe yooyu moo tax ñuy wax opinion publique bi di alerte aussi ñoo xam ñoo suñu autorité étatique ni leen incompétence bi nga xam ne moo nuy wane boobu ba léegi si jàngoro yii nga xam ne tey moo gën a grave fuuf coronavirus bi ñoom mënu ko solutionné loolu rek nañu wane si li nga xam ne tey moom mooy coronavirus bi ñoom lajj nañu mais mënu ko avoué ñun nag dañuy jàpp ne suñu avenir duna nangu kenn koo xam ne di nga ko hypothéqué duna nangu kenn koo xam ne di nga jël lu nga xam ne daf lay neex di ko teg suñu kaw ba kañ daan ko bañ daan kon aussi di revendiquer loo xam ne suñuy droit la ba balaa ñu am lu nga xam ne tey moom mooy solution di wax ni itam ñi nga xam ne tey ñoom noo signé lu nga xam ne moom mooy tey lii nga xam ne tey moo fi taxoon dajale bokk na si collectif des travailleurs de PCCI collectif des travailleurs de ABC collectif des licenciés des autoroutes à péage collectif des victimes de Ndios Guerrero collectif des victimes de Gadaye collectif des victimes de Kinyamour collectif pour la défense des intérêts de Djilakh Rendo Bosséa collectif pour la protection des terres de Bambey Union des jeunes réformistes de la zone nord cercle des étudiants orientés dans le privé collectif des étudiants victimes de AFIP Canada collectif des bacheliers non orientés collectif des étudiants de AFIP de ISEP Diamniadio plateforme pour le développement durable de Mbao union du monde rural collectif des maraîchers de Wérouaye collectif des animateurs culturels aar la nu bokk ñoo lànk from multi lutte doy na di leen jaajëfee bu baax a baax